Guèye ak Cheikh Oumar Diagne yooyu la activiste ñu làqoon jant bi nag daldi nañu leen wàcc njibbi seeni kër niki talaata jile bu ñu sukkandikoo ci seeni avocat bokk na ci maître Moussa Sarr bi nga xamante ni moom moo joxe boobu lépp xibaar ne nag juge d'instruction bi moom dafa rekk daldi leen nangul li nga xamante ni moom moo di liberté provisoire ba ñu sàkku woon bu dee ne sax ca njëlbeen jotal nañu leen ko bañal ginnaaw ne tey nag daldi nañu leen ko nangul fàttali ne ñoom ñaar ñooñee nag ñu ngi leen làq jant bi fileek tey mu am rekk li nga xam ni moom moo di juróom benn weer maanaam 6 mois lañ leen doon toppee moom moo di diffusion de fausses nouvelles wasaare xibaar yu wérul ci la nga xamante ni moom moo di kàddu yi ñu yëkkati woon gannaaw faatu ki nga xamante ni moom moo di imam Alioune Badara Ndao ñoom ñooñee nag dañu waxoon ni faatuk imam Alioune Badara boobi du akub neen maanaam loxo ngi ci biir loolee tax nag ñu laaxoon leen jant bi tey jile nag daldi nañu leen may li nga xamante ni moom moo di akub liberté provisoire bu ñu sukkandikoo ci seen avocat